alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk ci yàlla bi fàttil la boo xam ne bu gàtt la lu aju ci moom mooy ci tamxarit te ñu nekk ci moom mooy muharram nii yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñoo jàngal ci weer bi ni mooy tamxarit incha allah moom mooy 10e jour bi te muy correspondre ginnaaw suba mooy alxamis mooy nañ ko woor bal sax woor mercredi bi waaye teg ci tamit alxamis mooy 9 bi ak 10e jour bi moom mooy tamxarit mooy alxamis yonent bi sallam wax ñu tamit ngëneel yu ci nekk yonent sallam ne képp ku def loolu ku woor tamxarit mooy ashura yàlla da lay jéggal bàkkaarum at allahu akbar mbokk yi imaginel bàkkaaru at ban at nee na at wi wees imaginel bàkkaar at naroon la topp ba sa biir bàmmeel subhanallah yàllaay borom yërmande yàlla nañu yàlla yërëm imaginel bàkkaaru at naroon la topp yowmal qiyaama bés boo xam ne aljannaa ngi nii safaraa ngi nii te ñu war a tranché subhanallah bàkkaaru at ñu waroon ko teg sa balance yàlla dindil la ko jéggal la ko mbokk yi ndax lan mooy que ni def nga sunna bi kon buñ ko rate ma ne bul rate woor li nga xam ne mooy ashura muy correspondre nag moom mooy 20 septembre 2018 daal di correspondre ci weeru jullit moom mooy muharram bi ñu nekk muy jeudi bii di ñëw alxamis bii di ñëw incha allah correspondre à 1440 ci année li nga xam ne mooy jullit ñi yonent sallam nag daf cee mu ne bu dee ndax lan dafa mu ñëwee ba mu ñëwee madinatul nawara fekkoon na juif yi doon nañ ko woor ba mu leen laajee lu tax ñu ne ko bés bii de ci la yàlla borom bi subhanahu wa taala musalee woon Moussa alayhi salatu wasalaam ak ay nitam ci firawna léegi yàlla ba mu musalee Moussa ci firawna ndax ba ko firawna topp ak nitam yi ñëw ba ci ndax dafa amoon ay nit amoon na doole bu mu ñëwee ba ci ndox mi yàlla daat koy labal yàlla nag ne ko firawna moom leçon lay nekk ngir képp kuy ñëw ginnaawam waa naroo dundee comme moom nu muy dundee mooy ci bokkaale waa dem ba fàtte yàlla jàpp ni sa alal rek moom moo lay musal dem ba jàpp ni say nit doy nañ la yow nga fàtte yàlla bay dund mooy ci tooñ dund ci dictature dund ci corruption dund ci sàcc dund ci njabar dund ci ndax loolu moom moo doon dund firawna tey nag ñu bari tamit di ko dund képp kuy dund boobu jàppal ni yàlla dina la labal boo tuubul dina la labal mooy lan mooy ci mbugal waaw mën na nekk ci ndox mën na nekk feneen ak feneen mën na nekk sa bànneex yàlla ci la lay labal waaye nag lu gën a pire ci loolu moom mooy que ni nga nar a dee yàlla daal lay mbugal safara yàlla nañ ci yàlla musal Moussa alayhi salaam ba ko yàlla musalee ci firawna Moussa sant yàlla daal di woor bés boobu juif yi na ñoom it dañ koy woor yonent sallam ne maa leen ëpp àq ci Moussa alayhi salaatu wasalaam moom it mu daal di digle ñu woor ko mu woor ko mu ne nag pour différencier ak yéen année bii di ñëw mu ne sahabatul kiram yi na ngeen woor bés bu njëkk bés boobu mooy avant ak bés bi moom mooy mercredi bi lay correspondre ci ñun mooy suba ak ginnaaw suba mooy donc suba bi idnillahi taala dañ koy woor moom mooy 19 ak li nga xam moom mooy 20 septembre incha allah taala donc ma ne bu rate bés bi na nga ko woor suba soo mënee ak ginnaaw suba woor ko nga dundal sunnat bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla jéggal la bàkkaarum at mi wees yàlla na yàlla jéggal suñu bàkkaar kon mu ngoog message bi nañ ko transmettre le maximum képp koo xam ne yor nga numéro yónnee ko incha allah ndax kat mu mën a bokk mën a dugg ci yërmande bi macha allah yàlla da lay jéggal bàkkaarum at bul fàtte ni yonent sallam nee na képp ku woor benn bés te yàlla rek tax yàlla dina la soril safara mu ngoog distance 70 ans 70 xarifan yàlla na yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar ñun ñëpp yàlla na yàlla may ñu tan képp ku feebar boo mën a am nga xam ko xamoo ko yàlla na yàlla may la tan yàlla na yàlla may ñu wér-gu-yaram ñun ñëpp képp ku ci feebar projet yëpp yàlla na yàlla barkeel ñii gaañu ñëpp yàlla na yàlla yërëm leen yërëm ñu ñun ñëpp dugal ñu aljanna yàlla na borom bi subhanahu wa taala suturaal jullit ñi fu ñu mënta nekk yàlla na yàlla taxaw ñu zahiran batinan comme na ko sama Cheikh Hamid doon waxee hafizahullah wa jazahullah xayran kon mbokk yi mu ngoog suba incha allah ak ginnaaw suba mercredi ak ginnaaw suba incha allah taala jeudi donc nañ ko woor te nañ ci profito ñaan yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar suturaal ñu ñaanal suñu mbokk jullit ñi feebar ñëpp ak ñu nekk ci ay situation yu jafe yàlla na yàlla taxaw jullit ñi fu ñu mënta nekk ñu bañ a fàttan si ñaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.